waaw. mu mel ni sax da nga ko firndeel ci sa bisu xew. waaw sa diggante ak sa waay. laa ilaaha illallaah nee naa la du ma jullee mbaa ma woor mbaa ma natt asaka barke Rasulaay dama ruse yàlla naa la wax tey loo xamante ni ab ustaas bu ko dégg du la neexee nga mere ma du la neexee nga gëm ma du la neexee nga bañ maa gëm dinaa la waxit loo xamante ne mooy dëgg fi man yàlla xam na liy dëgg xam na lu dul dëgg yàlla xam na li ci xol yi xam na li ngay wax xam na ni nga ko waxee dama laa wax ni la ñetti 16 am na suñu boroom a ngi toog yonent baa ngi toog mën ngaa jël sa beneen sëriñ teg ci wet gi waaye na nga jàpp ni suñu boroom na am fulla ju tol ni 16 bi mu toog bu mu am benn yitte bu tax mu jug doomee beneen yitte bu tax mu jug 16 ba mu toogoon ma jox ko sama yaay keneen kuy dund ak marte boobu moo mën a am la may jëflanteeg yow négocier àdduna la yombal xiyaam mati lakk bar la nga am du ëppee li sama yaay am sawara laa jëm ba pare nii ma la ko waxee ni laa ko gëmee saa yu ma soxlaa sa ngërëm négocier àdduna la ak jamono la na nga jàpp ni njëkk naa laa jiitu ca ngërëmal sama wajur ba sàkku ji ko te amaguma ko dafa am benn at bu Sëriñ Tuubaa ni salaatu sitta bi mat i sitta taxti ibaata mantidaay muy at mi juróom benn weer yi moom ak Seydina Muhammad la juróom benn weer yi ci des digganteem ak suñu borom la man at mi yëpp sama yaay laa ko jébbal amul lenn lu may defal suñu borom bëgg mu kontaan jaamu gooy jaamu yàlla nag yow ak looy defal suñu borom ngir bëgg ca àjjana wala nga bëgg caa kontaan na nga jàpp ni loolu lépp mën naa koo woon ginnaaw bëgg sama yaay kontaan du sama yaay kontaanee billahi wallahi wa taala keneen ku mer du ma leen négocier waaw loolu dama cee nekk ba bëgg naa sama njaboot du ma faatoo woon dama lay wax lu wér man du ma faatoo sëriñ boo woo te amul jot bul ko mere pour mu war maa teg ci penkuk jumaa yooyu pour jullee ma amul jot bul ko mere ñëwal ci sama yaay rek ngan ko ah sëñ Xaadi de ñu ngi koy waaj a jullee mu ni waaw kan ko alhamdulilah kon rob leen ko du la ko waxee rakka boo ma waroon a ñaanal ak ñaari rakka yoo ma waroon a sànni barke alxuraanu karim denc ko man sama yaay ju joxee ndigal rek nañ ma suul ndax du ma man malaaka bu ma njëkk a fëgg ci bàmmeel loo ma mën a laaj billahi sama xol maa ngi ñaan yàlla doo ma tontu ay nu maa rëbb ko yàlla bu ma xam lu ma la tontu ay na kitaabu ko yàlla bu ma xam lu ma la tontu waaye an sa wajur mën leen sama yaay loolu moom rek laa bëgg rek yàlla def ko ci sama xol ma tontu leen ko leneen loo ma laaj yomal xiyaam yàlla bu ma xam lu ma lay tontu. foofu xam naa loolu la ñuy yemale émission tolluwaay bi dafa xaw a yéeg lool. waaw ndax xam naa ne fi ma laal moom laa bëggoon ñu gën a jeexalee. ndax xam naa ne dama lay dégg souvent ngay wax ci waajur tolluwaay ak dernière c'est li nga xamante ne moom ngay tëjee sa émission conseil bi nga xamante ne moom ngay jox ndaw ñi ak fi réew mi toll. ñett nañ ko bàyyi xel du la yàlla dénkee soxna def ko nawle xam nga dañ ne jigéen day tooñ jëkkër waaye barke salaatul fàtte boroom kër day tooñ soxna waaye doo dee asgor dee ko nangu nekkat say soxna di leen tooñ dee ko nangu niñ la war a jégloo di leen ni jégloo tey rafetal sa digganteeg ñoom say nawle lañu beneen bi ci des nit am na ay millions te amul doom nit doon na kilifa te timul ak njabootam du la yàlla dénkee sa njaboot nouveautéel sa bopp te ban di tëju delloo suñu borom xamal ko ni ko lii nga ma jox ak ñii nga ma jox defaluma la lu tax nga jox ma leen duma leen xañ lenn lu ma am dinaa ko bokk ak ñoom ndax jox gi ma ko jox beneen bi ci des mooy doomu aadama matul waaye li ñuy ñaan yàlla yàlla nañu yàlla musal ci jigéen ju ñu jéppi wala ju ñu tooñ ba nga merañu ndax alal yàlla lañ doo dee muñ di jëlale ak a jéggale rafet ab xol yéene ñëpp jàmm doo xalaat lu ñaaw te lu baax loo am bokkook doomu aadama yi loo ñaan suñu borom du ñëwul ci tàkkusaan gi bala ngaa julli gee mën na ci am tuuti ñëw nit xolam jëfam xelam. du ngeen ci bëggee tekki te bëgg cee jariñu fu ngeen manti dem ak ku ngeen manti dem ak ku ngeen manti defal émission
man ngeen a dégg ca ñoom ak ca moom ak ca foom lu ñaaw ngeen xam ko avant ngeen di ñëw suturaal leen ko ba bu muy bokk ci seeni question ba du ngeen ko ko waxee mu ànd akom xelam ba mën a yeggale émission gi ak sagoom ndax nit du fàtte ay jëfam te ko fàttali mu am kersaam benn te kenn ku ci nekk na nga jàpp ni kii intéressé am nga koo roy fa yàlla kii caméra am na ku mu roy fa yàlla malaaka miy toog di bind say wax ak say jëf moom nga roy yow miy intéressé ki nga xamante ne mooy caméra mooy ki caméra woon liir bi ci biiru waajuram bi muy waaj a génn nekk ci mattandike bi médecin yi ak sage-femme yi di ko xaar muy génn ñu di ko tatagal muy génn di génn ba ñu raxas ko jox ko ndayam kooko ci ñu yor caméra suñu borom bi ci la bokk caméra boobu du fay ba ko roog ñu lay jël jële jébbal suñu borom ba darñeel suuf looy caméra ak looy filmer seetal na mu gën a rafete bul filmer ku sàgganu bul filmer ku juum te bul filmer ku doyadi te la ngay filmer na nga ca def attention ba bul xaw yi suturay doomu aadama ba mu naan ak ba naan cay këka filmer doo suturaalee doomu aadama ci li nga yor yàlla suturaal la dama ko wax benn chauffeur man ko ak maa yor gàllaajug accident sëriñ bun la yor na ko waxu la dëgg gàllaaju accident barke Seydina Muhammad menn mën a ko yor man la koo jox yàlla musal la ci accident doo ko takk doo ko sangoo te doo ko naan génn nga sa kër respecteel sa bopp fonk sa juddu dugg nga ci oto bi respecteel oto bi ak moteur beeg volant bi taal nga oto bi respecteel tëli bi ak ñi ngay jàkkaarloog ñi nekk sa ginnaaw doo ko defee rek suñu borom boole la ak malaaka mu la respecté. yàlla na leen yàlla suturaal maa ngi bàllu àq ñëpp nag di wax ni sëriñ Xaadim sëriñ gi mu doon li nga xamante ni bëgg na ko sama digganteeg yow yéen ñun ñëpp mooy kenn ku ci nekk li lay jariñ yàlla dénk na ma ko te soxoruma ci siisuma ci iñaanuma ci. nit mën naa wax ba yàq boppam waaye mënoo wax ba yàq nit fa yàllay defare nit doomu aadama bu yàq yeggu fa as gor duñu ko tuumaalee te muy as gor pire lañu ko tuumaal du dee dëggale na ko moytu du dul dëggale na ko moytu ndax tuuma day defar as gor mbër dëgg ci defet nga koy xamee du ca jugee day defaraat ngembam ndax mu mën a doon roi des arènes kenn mënta satisfaire ñëpp ku gëmul yàlla doye di ku mul ñaanug wayjur matadi ku gëmul sa bopp wóoluwoo sa bopp yaakaaroo sa bopp ndimbal ak yërmande njuuy na la nit xolam salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.